Je m'appelle Emmanuel Bouressard, je suis le directeur régional de l'ONG Brooke en Afrique de l'Ouest. bés bu mag ci Afrique de l'Ouest parce que dañu tàggat ay ndaw ci li nga xam ne moom la ñuy woowee oletkat muy maréchal ferrant. Olet ñi ko xam dañ ko doon gis suñu maam yi di ko def wala suñu pap yi di ko def mais mosuñu ko woon jàngale ci école. tey jii dañu tënk benn collaboration diggante Brooke Afrique de l'Ouest ministère formation professionnelle ak CEP Thiès ñu tàggat fi ay ndaw fexe ci juróom-ñetti weer ñu am lijaasa boobu tey moo leen di may ñu génn di nekk ay oletkat yu professionnel yoo xam ne mën nañu toppatoo tànku fas ak tànku mbaam. oletkat mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo tànku fas wala tànku mbaam parce que nee nañu fas ak mbaam seen tànk dañu am solo trop parce que moom mooy tax ñu mën a liggéey ñoom ñooy def li nga xam ne moom la ñuy wolee parage wala moom mooy olet bi wala li nga xam ne moom la ñuy tegal ñu ne ferrage mooy fer yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci tànk yi te muy aar fas beeg mbaam mi. ñooñu dañuy liggéey aussi ak ay vétérinaire parce que tey jii fas mën na feebar di soox mu nekk ne du feebar mais fer bi ñu ko tegal moo baaxul donc loolu yëpp dañ leen ko jàngal mais formation bi aussi du formation oletkat kese dañ leen jàngal aussi naka la ñuy développer entrepreneuriat naka la ñuy amee liggéey mën ci am seen koom-koom loolu yëpp jàng nañ ko fi te yaakaar nañu ne suñ ci génnee ku ci nekk ci ñoom ku nekk ak sa lijaasa mën nga liggéey yokk sa koom-koom. bi ñuy tàmbali amoon nañ fi 19 góor ak jigéen mais ci cohorte bi ñaari jigéen ñoo ci génn ñoo xam ne tey jii seen liggéey màcc na trop te kenn ci jigéen yi fii la sokke ko Thiès. waaw tàggat baax na mais fexe nit ki di liggéey aussi moo gën a am solo tey jii jël nañu décision jàppale ñaar ci ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a génn ñu may leen matériel ñu may leen ñu fexe leen ñu installé wu am ay boutique yoo xam ne tey jii ku ci indi sa fas wala sa mbaam dañ leen liggéeyal liggéey bu am solo waaye suñu engagement desul kese ci ñaar ñooñu dañu bëgg ñëpp ñi nga xam ne génn nañ fi ak seen lijaasa ñu mën leen jàppale ñu installé wu. fii ñu formé ay sénégalais kese la ñu formé mais centre bi dañ ko bëgg a def comme centre de référence parce que Brooke mu ngi liggéey aussi ci Afrique de l'Ouest ñu ngi ci Burkina Faso te am nañu yaakaar mën fa jëlee ay nit indi leen fii ñu tàggat leen. maréchalerie wala oletkat dafa di loo xam ne dafa am solo parce que dafa am solo ci wërgu yaramu fas wala wërgu yaramu mbaam dañ ko tàmbalee ak maréchalerie mais am na yeneen liggéey yoo xam ne yu jëm ci harnais yi yooyu yëpp bëgg nañ ci dugg mais il fallait que ñu tàmbali ci bi fexe tënk certificat de spécialité bi testé ko ba xool ndax dinañ ci génn te gis nañ ni tey jii ñi fi génn xarañ nañu trop te dinañu mën a liggéey bu mucc ayib. fas ak mbaam balaa ñuy tàmbale suñu liggéey fii gisoon nañu ne amoon nañu ay métiers yu bëri nit yi ñuy liggéey ak fas yi di leen di toroxal te fas yooyu ñoom ñooy indi koom-koom ci biir kër yi. am na nag liggéey bu am solo boo xam ne def nañ ko aussi ak ministère de l'élevage ci li nga xam ne moom mooy arrêté interministériel bi ñu tënk bi nga xam ne bépp fas boo xam ne mu ngi liggéey war na am lu mel ni certificat d'aptitude war na am lu mel ni carnet te loolu def nañ ci ay jéego yu am solo te fi mu ne nii mën nañu wax ne que nekkinu mala mu ngi yokku ci Sénégal mais ba léegi am na liggéey boo xam ne ñu ngi koy continuer di des parce que ñu ngi liggéey ak borom fas yi ak borom mbaam yi te il faut que ñu gën a góorgóorlu daal. maa ngi tudd Cheikh Makhtar Mbengue représenté ministre Dame Diop ministre en charge de l'emploi formation professionnelle apprentissage et insertion. en fait xam nga suñu mission dafa bokk li ñu tuddee développement des compétences maanaam fépp fu besoin de formation nekk rek dañ fay dugg donc bi ñu amee suñu partenaire bi Brooke mu ñëw seet si ñu ñu gis ni opportunité la ñu ànd ak moom bind programme bi parce que nag ñun balaa ñuy mën a liggéey kenn foog ñu am programme bu ñu bind ba noppi. ba ñu bindee programme ba noppi nag ñu daal di recruter ay jeunes un peu partout dans le Sénégal am nañu jógee Sokone am nañu jógee Louga comme ni wax sama discours sànq am nañu jógee Thiès am nañu jógee fépp ci Sénégal ñu former leen. parce que sunu ministère moo am en charge emploi formation professionnelle apprentissage ak insertion aussi kon ñun suñu wàll la bu ñu leen former ba noppi ñu mën leen a accompagner ñu mën a installer wu waaye suñu partenaire bi dina ci dugal loxoom ñu normalement en principe ñun suñu liggéey direction apprentissage. normalement bu ñu jëlee ay artisans sànq nee naa sama discours que école bi dafa former ay artisans mais en fait pour ñun dafa former ay école parce que ñun suñu métier direction apprentissage mooy dugg ci atelier yi xool patron yi accompagner leen ci ay formation pédagogique ak ci seen métier mais aussi accompagner leen ci ay matériel kon ñun dañ ñoo sas encore pour ñu topp ñii ñu former tey jox leen seen lijaasa pour accompagner leen ci ñetti phase yooyu yëpp ma wax incha allah. yi nga xam ne moo tax ñu teew fii ngir surtout secteur boo xam ne dafa am importance muy formation
formation nag lu tax ñu def ko priorité au niveau du ministère de l'élevage surtout dans le secteur des équidés c'est parce que dafa am effort yu bëri yoo xam ne état bi def na ko pour moderniser les activités toutes les utilisations à travers par exemple infrastructures yi nga xam ne mu ngi koy tabax muy aarayeeg yooyu xam ngeen ne fas dana dem ba di jar ay 30 millions léegi te fas buy jar 30 millions laaj na entretien boo xam ne ay professionnels ñoo koy def loolu nag moo tax formation bu mel ni am solo ñu war ko gën a accompagner élargir ko ci yeneen comme tey maraîchalerie la ñu war ko élargir ci yeneen kii yi nga xam ne identifié nañu ne am na 100 métiers ci wàllum fas ak mbaam ñu war a dem nag ak suñu partenaires yi def yëpp ba maanaam codifier discipline yooyu pour vraiment le bien-être des acteurs de la filière. Mais amul est-ce que loolu xam nga nous sommes dans un secteur libéral ci secteur libéral la ñu nag secteur libéral mooy c'est le marché qui impose ses prix loolu nag vraiment mënuma si wax dara li leer ba leer daal mooy nous sommes en train d'initier une politique de formation yoo xam ne nous sommes accompagnés dañu accompagner de plus en plus dana am ay acteurs yoo xam ne ils sont professionnalisés ci biir marché bi plus ñuy gën a yokku nag xam naa maanaam service bi gën a yomb. waaw ak accompagnement Brooke ak beneen ONG bu ñuy wax World Horse Welfare depuis 2010 ñaari ONG yëpp ñoo ñëwandoo presque formé nañu maraîchers ferrants téeméer selliers yi maanaam ñuy def harnachement yi ci fas yi ñooñu aussi formé nañ ci 50 ma doon wax ne nag vraiment am na téeméeri métier ci biir filière bi li ñuy war nag mooy def yëpp ba codifier benn par benn parce que mënuñu def yëpp am na yoo xam ne amul importance fii mais am na yoo xam ne 7 ou 6 la maanaam maraîchalerie sellerie ak tout ce qui est ça dépend des disciplines aussi boo demee tey ci course yi am na entraîneur am na jockey am na lépp donc yooyu yëpp dañ ko war a codifier accompagner leen pour ñu gën a valoriser seen métier. recensement équidés yi ñaata la. waaw équidés yi nag xam naa du mu leen mën a jox ay chiffres yoo xam ne c'est très exact mais ñu ngi dans le million may téeméeri junni ñaar téeméeri junni donc n'est-ce pas donc ci yoolu am na 490 000 à peu près asins ak 500 et quelques mille équins maanaam fas. peste équine bi nag par foyer lay nag parce que dañu nekk si dëkk boo xam ne c'est endémique mooy feebar bi def fi dëkk état bi def na ay jéego yu bëri di vacciner moo tax peste bi mënul du def jéego yu mu doon def ci en termes de mortalité wante nag comme nit ñi amuñu habitude souvent di vacciner léeg-léeg mu am ay foyer par-ci par-là mais depuis 2010 nag 2007 plutôt amoon na foyer bu mag xaw nañ ko contrôler en 2019 mu amoon beneen feebar ñu ko doon wax grippe équine ak gourme xawoon na sonal lool maanaam surtout mbokku béykat yi ci àll bi voilà.